parce que je pense que aussi liggéey boo xamante ne ni dañ ko entamé depuis bu yàgg ñu nekk ci donc man ma nekk le coordonnateur du comité ad hoc bi nga xam ne dañ ko institué au niveau national. léegi nag stratégie bi nga xam ne moom la ñu mettre en place pour structurer le collectif pour dem vers l'assemblée générale au niveau national pour mettre en place le bureau national, on avait décidé dans chaque département d'organiser un bureau départemental, d'installer des bureaux départementaux. À l'issue des bureaux départementaux de Dakar, donc tey mun naa ne ñu ngi ci 18e département boo xam ne installé nañ ko sur 46. donc ñu ngi waaj a woote assemblée générale département nationale pour mettre en place le collectif au niveau national pour ñu am un bureau national. Maintenant li ma ci retenir rek mooy au niveau de Dakar c'est vrai que au début ça a été bien donc nit ñi comprendre nañ enjeu bi mais xam nga aussi à chaque fois bu fekkee yii dafa am ay responsabilités ñu koy joxe du ñàkk mu am ay couac bi nga xamante ne ni am nañ ko à l'issue de installation bi moo doon ñu dem ci ñaari postes yoo xam ne vraiment mënuñu trouver consensus pour que ñu élire en fait le trésorier ak benn président commission. donc en fait te ñun dans tous les départements yi ñu installé ñun dañu bannir le vote parce que COSEMES dafa bannir le vote di fekk mënuñu nekk ay conseillers di revendiquer même bokk benn statut di revendiquer li nga xamante ne ni en fait ñun ñoo ko bokk te COSEMES c'est une association des conseillers municipaux du Sénégal donc l'adhésion est volontaire et libre donc bu ñu demoon ci ay vote dafay nekk une concurrence boo xam ne du ko jar te day dem ba nekk une concurrence par rapport au conseil par rapport aux communes alors que ñun li ñu tax a jóg mooy àq ak yelleefu conseillers municipaux ki nga xam ne bokkul sax COSEMES donc ñun lii ñu mettre en place lépp lu ñu ci am comme acquis dana ko fekk këram parce que li ñuy def nii du travail personnel travail bénévole la donc di rafetlu vraiment Dakar organisation bi à part juste rek li ma wax nii donc xëccoo bi am ci ñaari postes yoo xam ne mujj ñu am en fait consensus te boo gisee lu tax mënuñ ko déterminer parce que dañu waxoon ne COSEMES en fait du def vote lépp dañ koy def ci consensus suñ mënul am consensus postes yooyu dañ koy surseoir après jéem a xool nan lañ koy régler waat après donc loolu daal laa xam ne donc mun naa ko andi pour sama première impression di aussi féliciter conseil yi ma jox confiance pour que ñu mun a engager en fait li nga xamante ne ni moo tax COSEMES jóg. parce que lu gën a am important c'est pas les postes mais le travail nit ki mën na bañ a am poste sax liggéey am solo liggéey moo ëpp solo képp ku ñu jox poste fii nga la waay boo génnee na nga liggéey c'est ça qui est important c'est pas les postes ça c'est fictif ah nit ki mën na bañ a am poste sax liggéey parce que conseiller on les appelle les maires monsieur le maire madame la maire donc yow maire mooy kii représente goxam donc sa gox dafa la soxla yow sa ego da nga ko war a teg fële sa mentalité gox tax laa ñëw comme daa mel ni comme le député c'est la même chose moi je dis que conseiller député c'est presque la même chose ku nekk rek sa gox moo la tax a ñëw donc nañ liggéey pour askan bi lépp lu ñu def rek nañ xalaat askan bi nga conseil wax ni nga déplacé wu dem réunion mu passe parfois mu nekk dans les difficultés wala nit ñi yaakaar na am na salaire ñu koy solliciter te loolu lépp amul donc buñ ko dëgëralee état bu ko dëgëralee jox ko dëgërluwaay xëy na liggéeyam dina gën a yomb. en fait premier chantier bi donc je pense que ñun ñu ngi ciy liggéey au niveau national depuis boobu je pense que Dakar day nekk juste un prolongement par rapport ak activités yi nga xam ne moom la ñuy def au niveau national. par exemple actuellement ni au niveau national donc instauré nañ fa benn kii de solidarité benn action de solidarité au niveau national ba nga xam ne conseiller bi nga xamante ne nii dafa génn àdduna ci diggante bi yëpp ñun ñu ngi def ay action de solidarité envers eux donc li ñu njëkk a def actuellement ni au niveau de Dakar mooy def le tour des autorités administratives donc pour wax leen l'installation d'abord de COSEMES au niveau de Dakar donc jéem a xool nag aussi par rapport ak les communes yi fi nekk ak conseil municipal yi fi nekk seen préoccupation yi nga xam ne actuellement nii dafa urgent yooyu duñ ci xaar au niveau national duñ ci xaar parce que dama lay jox exemple rek au niveau de commune de Plateau Dakar Plateau donc ba léegi ni conseillers fa nekk ñu ngi seen mandat ñu ngi ci 2 ans et demi amaguñ carte professionnelle
te loolu donc ci biir Dakar gi ay conseils municipaux yoo xam ne amuñ carte professionnelle donc première mission bi mooy dem rencontrer ji le sous-préfet exposer ko problème boobu pour les conseillers municipaux de Dakar Plateau rencontrer le maire le maire de Dakar Plateau pour que aussi mu éditer les cartes de professionnels pour les conseillers municipaux. Parce que comme ni ma la ko waxee rek donc COSEMES donc c'est une association des conseillers municipaux. Donc association boobu non c'est une association des conseillers municipaux. Donc en fait ñun bu ñuy dem assemblée générale ba war a far un bureau donc association boobu dafay nekk un conseil national des conseillers municipaux à l'image du conseil national des cadres ruraux, à l'image du conseil national du patronat li nga xamante ne dinañu permettre aussi ñu mën a poursuivre suñu mission même boo nekkul conseil municipal aussi mission bi dafa noble pour conseil yi war a ñëw.